waaw kay dem ci kanam incha allah. xaj Babacar yàlla na yàlla fay na. amiin amiin barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li ñuy génnee di ko baaxee nit ñi yàlla nañ ko jëriñoo amiin amiin amiin. barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw xam naa damay joxe la nga xam ni incha allah képp ku ko def tey damay ñëw ci wàllu jigéen ji nga xam ne dafa bëgg am doom ndax wax naa ko démb rek ci émission bi te duma deñ incha allah di ko wax fépp fu ma toog rek di wax ci wàllu luy dimbali doomu aadama dinaa ko wax ndax kenn ku nekk xam na ni maanaam doom moom yàlla koy joxe beneen bi tamit doom du far force nit ki daf ko war a am na ñoo xam ne yàlla mën na leen ko wërsëgal am na ñoo xam ne du leen ko wërsëgal ci seen àdduna wante tamit def effort wàññiwul dara dama am benn sëriñ mu ne ku def effort am lu fort am nit da nga war di def effort te yàlla nee na ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli leen comme nag yàlla moo ni nañ ko ñaan kon képp ku nga xam ne yow sëy nga yaa ngi sëy ak sa soxna am nga kàttan macha allah yaa ngi sëy normal yaay li pour li nga xam ni mu ngi war a génn ci yow ni génn ci yow soxna si li mu war a li mandargaal ni war na am doom xam na ni mi ngi ci moom léegi nag mais dafa munta am doom kooku dama koy digal na xool ku ko doy koo nga xam ni leer na nga ni kii day jàpp naa ni ku sell la dama koy wax rek ku ragal yàlla kenn xamul yàlla mu rek moo xam ki ko ragal mën ngaa gis nit nawloo ko lool doyloo ko lool te bu wéetee def lu ko neex waaye du tere nga gis nit am ci moom yaakaar te yàlla du tas yaakaar waaw kon kooku noonu moom lay digal na xool ku ko doy mu dem ni nga man de dama am benn émission bu ma doon seetaan ci benn seen bu ñuy wax Wassam-si TV am na ko fa joxe benn secret bi mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 1111 mooy junni ak téeméer ak fukk ak benn boo paree nga bind yaa waarisu moom tamit 1111 junni ak téeméer ak fukk ak benn soo paree nga wut nga def ko saafara wut ginaar bu xonq ginaar bu ji góor ngay wut bu xonq nga togg ko saafara bi nga xooj moom ngoy toggee ginaar bi boo paree yow ak sa borom kër yéen a koy bokk lekk yi keneen ci bokk bu ngeen paree ngeen wut benn yére bu weex ngeen saraxe ko insha allahu taala ku jigéen ki bu paree saafara bi na ci desal loo nga xam ne dina ci naan juróom-ñaari fan suba ngoon bu yeewoo mu di ko naan insha allahu taala ku ko def yàlla dina la wërsëgal insha allahu di nga dem ba téye sa doom soobee yàlla bu fekkee ni yàlla dogal na ci yow nga nekk ku war a am doom waaw bu fekkee ne feebar la boo nga xam ne ci biiram la nekk rek saafara bi dina ko raxas ba mu set wicc waaye nag bu fekkee du feebar du dara yàlla moo programme yow waroo ko am doo ko am beneen bi dinaa ci joxe bu gàtt boobu moom amul bind amul dara boo yeewoo naanal ndox bu bëri booy tëdd naanal ndox bu bëri ñu képp ku koy def insha allahu di nga am doom beneen bi wal fajjiri boo ko bindee ba mu jeex takk nga boole ko ndoxu Evian nga koy boole di ci naan suba boo yeewoo nga naan ci booy tëdd nga naan ci boo yeewoo nga naan ci booy tëdd nga naan ci insha allahu taala bu soobee yàlla ñett yi ma wax képp ku ko def insha allahu yàlla mën na laa wërsëgal doom bu àndeek dogalu yàlla waaw ne nit ñi di bàyyi xel loolu nag waaye nag yàlla moo ni ñaan leen ma may leen loolu dañ ko bàyyi xel waaw ku defee képp ku nga xam ne daal bëgg nga am doom def ko waaw bul ci am lenn looy insister def ko boo ko mënee bindal sa bopp bindal ko sa bopp boo ko mënul bindal sa bopp même boo ko mënee bindal sa bopp sax nga dem ci keneen mu bindal la ko moo ko doole waaw nañ bàyyi xel loolu boo mënee dem ci keneen mu bindal la ko moo nga xool ku mel ni Yatma wala nga xool ku mel ni Babacar Niang wala nga xool ku mel ni Mouhamed Niang bu Serigne Mansour mu bindal la ko dina la ko bindal parce que dañu làmmiñ wi nga xam ne mosoo ci mooy yàlla loo ci ñaan luñ la ci ñaanal mu nangu
te nag man lu may sopp Mouhamed mënuma jël sa làmmiñu yi mooy ci yàlla mënuma jël làmmiñu Babacar Niang mi mooy ci yàlla mënuma jël làmmiñu Yatma mooy ci yàlla nit ci làmmiñam rek la mun a mooyee yàlla sa làmmiñ ngay waxee lu baax ci ngay waxee lu bon kon nag làmmiñu Mouhamed mi barkeel na ci yow kon na la Mouhamed bindal boo paree ba jël loo nga xam ne leer na ne boo ko tegee ci loo xam xolam sedd yàlla xam na ni boo ko defee sa aajo faj ko defee képp ku ko def insha allah da nga jëriñ li bu soobee yàlla ko defee ngeen bàyyi ko xel bu baax waaw loolu la ñuy joxe ci ki nga xam ni dafa bëgg doom beneen bi dinañu ñëwaat ki nga xam ne dafa am problème mu sëy ak soxnaam bëgg naa sëy ak soxnaam waaye bu fekkee dafay sëy soxna si yàlla day dogal moom day daaw àgg te soxna si du doyal kooku li mu koy digal mooy na bind inna batsha rabbika lasadiid 70 fois la koy bind bëriwul bu ko bindee 70 fois mu boole ko ak daqaar di ci naan suba ngoon bu soobee yàlla problème boobu moom insha allahu dana faju waaw te nag boo bëggee di jubóog sa soxna danga koy jox lu ko doy ci néeg bi insha allah ndax dañuy wax ni lekk ak naan taxul jigéen ñi di bàyyi seen kër yaay yi dem di ñëw sa kër waaw kon képp koo indi sa kër sëy bi nga xam ni jaamu yàlla la dee leen ci def masha allah ba mu kontaan loolu tam dana tax kër gi dana gën a neex ndax dépense mën nga ko manqué mu muñal la ko mën nga muñ manqué lu ne mu muñal la waaye lee moom bu manqué moom ala kulli haal coow dana bay moo xam dana génn ci néeg bi moo xam nag ci néeg bi lay am waaye coow dina am bu ko defee loolu na ngeen ko fonk yu mel noonu it am nañ ci loo nga xam ne dinañ ko liggéey waaw dañ koy liggéey mais boobu nekkul loo nga xam ne mën nañ ko joxe ndax du lu ñuy bind xaatim la waaw boobu moom buy nga koy booleel waaye yàlla xam na ni incha allah képp ku ko def moom yàlla xam na ni mos naa ko jox benn mag sama xarit la mais nee na Ibrahima bi moom man li ma koy naan sax dafa bëri ndax dafa boo ko lekkee da ngay bëgg sëy trop parce que da ngay yëg sa bopp macha allah waaw lu am doole la moom lu am doole la beneen bi tamit suuratu rahman képp ku ko bind suuratu rahman ngay bind ba mu jeex nga boole ko ak lii ma la wax daqaar ji nga boole ko ak moom insha allahu taala di nga am problème kattan moom di nga ko am bu dee bi ñuy boole buy nag moom dafay renforcer ndoxu góor ki nga xam ni ndoxam dafa néew wala maniyam dafa oyof foofu daf koy renforcer waaw dafay ñu joxe loolu insha allah bàyyi sëñ Babacar mu ñëwaat bu bare Mouhamed Niang bu sëñ Mansour ñëwaat après insha allah mu ñëwaat soobee yàlla ay ca jàngeen waaw macha allah laaj bi ñu ngay sant di la gërëm di wax ci xam-xam yi nga fi indi yu am solo yi yow Seydina Mouhamed bu borom daara ji yal na ko yàlla yërëm te taas ñu ci barkeem yaay Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu ngi ñëwaat encore ci mooy fi nga daanale ci wàllu góor gu sëy góor gi nga xamante ni man yoom dafa woyof ak itam ku sëy lu yàgg amul doom parce que bëri na lu ñuy jiiñ ci góor ñi ci jigéen ñi nee nañ ñoom ñoo mënul am doom ñoom rek ñoom ñooy dem après di faju lu yàgg fekk mënuñ am doom fekk ku góor ki la bu ñuy faju ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar a war a ànd ñëw di faju parce que yàgg naa ko defal ay nit itam fekk mais dama leen di wax ni bu nekkee yow sa borom kër mën na ñëw nga ànd ak moom bu dul loolu itam mën naa ko defal loo xam ni am na ñoo xam dañoo yor jikko tubaab bu ñuul nanguñu garab yi mais mën na leen mën ngeen ko defal jus leen mu koy naan ngeen koy faj saa moom mu yëg ko waaw loolu moom am na ma ne parce que nit ki bu amee milliard wala lu mu mënta doon te amul njaboot loolu vraiment su sëyam te dina des donte ni njaboot kenn prévoir ko woon ci kii. dollante la ci. waaw bénéfice la ci macha allah
loolu moom da ngay bind la xalqu samawaati wal ardi ila axiri aaya mais da nga koy boole ak dooje garabu pël la waaw donc da nga koy bind 70 fois boole ko dooje bi nag reen bi nekk ci kanam moo ci penku moom rek ngay ut mais kenn du ko dagg reen bi comme ni muy jógee noonu lañ koy def benn reen rek lay nekk nag benn moom nga ci def baxal ko di ko defal kii pour sëriñ bi jus yéen ñaar ñëpp sax mën ngeen ci bokk naan mais danga koy xaaj ñaar benn bi da ngeen koy toggee ak ginaar yéen ñaar rek a koy bokk nag lekk yéen ñaar rek a koy bokk lekk loolu moom waaw faju bu neex lay te itam am na solo loolu bu nekkee maniw bi dafa oyof dina ko renforcer bu nekkee itam ku góor wala jigéen yëpp yàlla dina ci indi ndam incha allah. macha allah. ma ñëwaat ci benn. bi nga xamante ni bii moom universel la. baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa man yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan wa yarzuq yarzuqu min haysu laa yahtasib ila axiri aaya. loolu itam aajo bu mënta doon yaa xam bëgg nga këyit yaa xam da ngaa bëgg a tukki yaa xam yaa ngi liggéey kër mënul egg yaa xam lu mu mënta doon loolu tamit ku koy bind juróom-ñaar fukki yoon incha allah di ko sangoo di ko naan incha allah yàlla dina la fajal aajo ci lu mu bii moom itam universel la yaa xam ngay ne ek homme de tenue yaa xam da ngay examen da ngay concours lu mu la daal macha allah waaw waa kay Seydina Mohamed bu borom daara ji ñu ngi lay jox kàddu ba ci kàddu bi incha allah bismillah. waaw alhamdulilah lu ñu defal yomb na da nga fexe ñu utal la yàqu gileem léegi incha allah ki lañ lay utal bu ñu lay yàqu gileem da nga koy lakk ba mu doon sunguf da nga koy boole li baan sakka nga di ko suuroo incha allah kooku moom képp ku daal di daanu rab góor wala jigéen incha allah boo ko defee noonu incha allah suñu borom na la ko defal xéwal ak tawte incha allah. léegi incha allah tamit képp koo xam ne ndeysaan tamit da nga bëgg a am doom jigéen bëgg a am doom incha allah xam nga lay def da ngay fexe di bindal la fii ji daxaa lañ lay bindal 1000 fois fii ji daxaa lañ lay bindal 1000 fois incha allah waaye kooku moom incha allah boo ko bindee da nga ciy bind ñaar benn bi da nga koy naan benn bi incha allah da nga koy def ndomb nga takk ko incha allah. ba tey nag incha allah tamit képp koo xam ne tamit da nga bëgg tamit am bayre góor wala jigéen incha allah ku bëgg am bayre incha allah fexeel tamit ñu bindal la fii ji daxaa lañ lay bindal incha allah 111 fois. fii jii daal la nga bind 111 fois incha allah kooku doo ko sango xam nga loo koy def da nga koy kii rek da nga koy sëlmo pour wàllu bayre kese moom sëlmo kese nga am bayre incha allah tamit rek di nga am bayre góor wala jigéen incha allah di nga am bayre ba tey tamit incha allah tamit li yombal xaay tamit incha allah tamit moo tamit incha allah soo mënee di sikkat fii jii daal 111 incha allah koo tamit koo doon da yombal xaay 111 fii jii daal kese ngay sikkat da yombal xaay loolu yomb na waaw fii jii daal 111 kese loolu da yombal xaay incha allah kon aca kan la suñu Ibrahima Ndiaye dama ñëw nag barakallah ci la yastaxlifannahum képp ko nga da ngaa bëgg xaalis yombal xaw ma nag ba xam li nga lay wax di nga am saasu mën ko am am ngeen waaye boo ko amee incha allah boo xam ne yaa ko wutal sa bopp foofu néew ngay wut 1111 ko bu fekkee mën nga ko am foofu ngay 1111 lay doon mais li ci gën mooy nga wutal ko sa bopp boo ko wutalee sa bopp xob bu ne nga bind la yastaxlifannahum boo paree incha allah nga wut pour parfum bi neex boole ko ak moom di ko sangoo di nga am xaalis waaye di nga am bayre da ngay am xaalis da nga am bayre loolu moom amul sikki sax beneen bi tamit képp ko nga xam ne dafa am feebar yu muy sentir ci yaram moo xam feebar bu mu mën a doon da ngay la yastaxlifannahum 70 fois juróom-ñaar fukki yoon mu wut xobu naanaa xobu banaana sax foofu la xobu banaana la yor bu mu tee xobu banaana mun boole ko ak moom lépp lu mu fekk ci feer ak lu mu mën a doon dina ko dindi incha allah beneen bi tamit
ba tey ki nga xam ne dafay sentir yaramam di tàng wala muy diis moo xam liggéey moo nekk ci sa yaram moo xam seytaane moo nekk ci sa yaram moo xam cat moo nekk ci yaram boo ko bindee 100 fois boole ko ak xasu xay incha allahu kaaraange bu wér la xasu xay nga koy booleel ak xaatimu Suleymaan waaw xaatimu Suleymaan nag ñu bari dañ ciy juum ndax xaatimu Suleymaan dafa am boo nga xam ne dimanche am lundi am mardi am mercredi am jeudi am samedi dëgg la bu mu nga koy bis boo koy bind nag jour bu mu tombé rek bis boobu ngay dugale ngay commencé dugal dëgg la bu fekkee dimanche nga koy bind da ngay duggee dimanche mu jeexee samedi boo ko defee incha allahu lépp lu mu fekk sa yaram bu soobee yàlla bu dee rab sax lu koy dindi te ba ci rab sax xaatim Suleymaan moo ci gën a gaaw rab xaatim Suleymaan moo ci gën a gaaw wala nga bind sóoratu jinni boo ko bindee incha allah képp ku am seytaane sonal nga bind ko mu di ko naan di ko sangoo incha allah yàlla dina ko bu dee rab rek moo ko sonal dina ko bàyyi incha allahu taala beneen bi incha allah di ñëwaat ba léegi ci nga xam ne liggéey dafa nekk ci yaram isa samsu kuwirat laa koy am bind ko mais isa samsu kuwirat bu koy bind day bind isa samsu kuwirat bi da koy baam bi ñetti yoon doo ko continuer bu ko continuer ba mu jeex bu demee ba koy tëj allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim la war a dem mais bu demee boobu day dem wa sallam la koy tëjee incha allah loolu secret la lu xóot la ba defee incha allah képp ku wax ne yaa ngi sentir yooyu moom def ko beneen bi ki nga xam ne dafa bëgg kaaraange wala ba pare bëgg ñaari sens la mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil lay zikar 450 lii nag secret la bu yéeme waaw secret la bu yéeme 450 bu fekkee ni yow da ngaa bëgg wërsëg boo yeewoo suba teel da nga koy def 450 bu fekkee ne da ngaa bëgg muslaay bu ngoonee defal 450 wallahi boo xëyee di nga am te ku jëm ci yow dina ko gis taf amul sax nga dem ca ñëw kenn mënul la dara waaw fu la neex fa jaaral bu la neexee bul sol daal bu la leeroon ne boo jaaree dañuy tibb sa tànk bul sol ku ko tibb dina lu mu la def rek day mel ne bokkoon na ko def waaw loolu moom wér la incha allah même boo ko mënee bind 450 yooyu boole ci di ko sangoo wàññiwul dara waaw day gën a baax incha allah loolu la ñuy joxe incha allah ba ci kanam rek bu soobee yàlla incha allah bu ko temps bi mayee rek incha allah lépp rek képp ku déglu moom da nga jëriñu niñ koy waxee rek képp ku déglu di nga jëriñu xanaa ñàkk a déglu wala boog ñàkk a jëfe waaw ndax nag nit mën naa yor lu àddunaa la ci biiram dañ ne la boo demee ci hôpital docteur bi jox la ay doom ne la bii da nga naan bii suba bii ngoon nga dim ko naan bii suba bii ngoon rek du tax nga wér da nga koy def boo ko defee gis ko incha allah dafay sëñ Babacar ñu bàyyi la nga duggaat ci daara ji incha allah ayca. waaw kay Alaaji Ibrahima Khalil ñu ngi leen ziar di ñëwaat itam ci wàllu garab yi ba léegi nee na garab da nga koy jàng wala nga jege nit ñu ko xam nee na ñaq wala ñuqi garab te ñun lu ñu jàng ci garab jàng nañ ko ci alxuraan ñaari boor yëpp la ñu jàng dëgg la macha allah léegi ñu ñëw ci liy faj ulcère diabète cancer bu sorewul loolu am na benn garab bu tudd li eloko waaw li en pulaar la boobu képp ku ko am du ko utiliser mais daf koy boole ak lem nag lem bu ñu lakkul moom lañ ci tàmm parce que lem am na ay tappalekat yu koy defaree kaju am na ñoo xam ne dañ koy defaree tamit banaana mooy xollitu banaana bi def ci suukar togg ko am na ñu koy defaree tamit à base de tàndarma bu tooy bi dañ ko koy defaree am na ñoo xam ne dañ koy defaree tamit ay garab def ci suukar ba mu kii fekk loolu yëpp ay tappale la donc loolu mën na la indi sa diabète waaw loolu daal baax na ci loolu ñu ñëw tamit ci wàllu je marque ak tamit luy dindi cat ak luy dox ci wàllu njaay mooy bayre jaay am na foqet am na tamit luy dindi cat mais garab bu tudd tamit jaabe encore en pulaar la boobu tamit universel la mais lu ci nekk ak liñ koy jëndee reen bu nekk
penku bu nekk sow bu nekk bët Saalum ak bët gànnaar yi benn bu ci nekk am na lu muy dox am na tamit waxtu wu ñu koy jënd waaw loolu yëpp tamit da ciy dox waaw ñu ñëwaat tamit ci sourate Waaqiya képp ku ko bind ñeent fukki yoon ak benn muy 41 fois boole ko ak naat bu weex wala ginaar bu weex di ko nga xaaj kii pour saafara bi ñaari yoon benn bi da nga ko koy toggee benn bi da nga koy tegee ne di ko sangoo mais bi nga koy toggee doo ci damm yax te itam lépp lu bokk ci ginaar bi muy dunk yeeg tànk yeeg li nekk ci biir bi yëpp da nga koy boole gas pax ba mu egg fii ci conc yi def ci këriñ def ci xorom seet tam bërëb bu set nga daal di ko fay suul mais am na ñu koy wax mais ñoom xamuñu ko dañuy dégg rek daal di koy jàllale ci internet bi fekk ñoom am na lu des loolu secret jaxanke la boo gisee doo gis benn jaxanke ba yërëm ko bokk na ci ñoom mais da ngay bëndi encore 1000 fii jiidiha 1000 fii jiidiha loolu tamit boo ko boolee nga lekk ginaar gi te doo ci damm benn yax boo paree itam yax yooyu yëpp da nga koy dugal ci pax bi itam bopp naat bi da nga ciy dugal bant bi daal di koy dugal ci xorom daal di koy weer ba mu wow am na tamit lu ñuy bind dugal ko ci gémmiñ gi nga daal di koy takk incha allah tamit yàlla dalay may ubbeeku bu am doole daal macha allah. Seydina Mohamed bu sëñ Mansour. kan la man la waaw bisimilah. waaw incha allah ñëwaat ndeysaan ci koo xam ne ndeysaan tamit da nga bëgg a am bayre waaw muy ne waaye nag xaw ma bayre mbooloo de bayre njaay xam nga bayre dafa am ñaar dafa am bayre ko am du bëgg bayre njaay ko am bëgg bayre moom nit ñi bëgg ko ay affaire yooyu quoi bi yoon incha allah moom bu fekkee kii nga bëgg bayre njaay da nga fexe ñu bindal la fii di xaar 111 fois kese incha allah bu ko defee da nga koy boole timit ak parfum bu neex incha allah bu ko defee nga rëgg wis ci njaay mi kooku moom pour wàllu bayre njaay la incha allah ba tey incha allah tamit képp ko xam ne tamit daa bëgg da nga bëgg am xam ñu si jaar incha allah képp ko xam ne saan soo dee kii nii doomu fuddam xam nga fuddam safula day am xob soo jëlee benn xob bi nag da nga koy dëbb ba mu doon sunguf bu doonee sunguf xob bi léegi incha allah da ngay fexe ñu kiiwal ko ñu defal ak si jaar yi incha allah boo ko defee incha allah daal moom képp ko nuyu macha allah daal moom daal day am si yow cofeel waaw loolu yomb na doomu fuddam lañ nga jël nga def ko si jaar incha allah képp ko nuyu day am si yow cofeel waaw noonu xob bi laa incha allah ba tey tamit incha allah képp ko xam ne ndeysaan tamit da nga bëgg am wërsëg ubbeeku tamit ci wàllu lépp incha allah ko tamit incha allah tamit da nga fay tamit ñu bindal la bismillahi rahmaani rahim 1111